le nit di amé docteur ba nopi di wuti docteur néna da di jël plume am rek ak kayitam da di def qasida ci cheikh alhaj omar waxul mawla de cheikh alhaj omar la def qasida ci mom waani bi shawqi lam azal fihi fani تحيرت من لقيا الذي كان هاديا نانا دف قصيدة بابا مجيح لك نانا تابر بدر ماتي علاج عمر لك ولف ما دفك كي مولد بس كعلاج عمر ميستيك ما تي طريقة شيخ مام لن يدوخ تيتر لشيف دقير bañu ko joggé ci mom ci cheikh alhaj omar mom goor gi mu donn ko mo waral kéro ci fi ci tiwaw ñetti fan ya mu ne la xew mako def te mako donn ci cheikh alhaj omar mo melni nak ci bis bo wuy la ko transféré ma di len yegal ni nak depuis 48 heures transféré na ko ci mam cheikh tourono sensible nak ndaysan may ndaysan ndaysan gis ngeen li ngeen fi gis yep ci yu bes surtout ci walu protection mom mi moko jënd ni ma luñ la défar rek xet nako dem mok ñamu bokal yépp ci mu cherché d'une junior ñu jënd matériel yu bess tak ni xép nañu li daan am gis nga kéro